babul fada ili ngene li Touba li Seex Fallu lay tay ak booba ma wubbi tey jii wunti sun jumaa ji ba réew mi tabbi ca di xool alxaaji ma wubbi tey jii wunti sun jumaa ji ba réew mi tabbi ca di xool alxaaji tey ma xamal leen la mu yor ci buntu batong yaman xaraf ya laa koy ponte tey ma xamal leen la mu yor ci buntu batong yaman xaraf ya laa koy ponte penkook sow ak càmmoñ ba wàlluk nday joor fu nekk am nay buntu xibla ya di leer lampi électricité ya yëppay tàkk leer ya gannaaw penkook sowam ne jàkk ma wax la yaatuwaay ba wàllu xibla ga nam toll ci meetar ca wàllu penku ga nee nañ juróom fukk ci ay meetar la ca seen palang ba ñëkk am lu wóor la teg na juróom fukk ci luñ naa centimètre yi teg juróomati waroon nay kilomètre juróom fukk ak ñett ca seen meetar ya ak genn wàll mooy sowam ba dér ya sow ba ëppe na ko ñetti meetar ak genn wàll suuf silee am tiitar Cheikh Moustapha moo fonn mag jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook alxaaji Cheikh Moustapha tabax lu miir ba mu wër penku sow ak xibla ya def na la ca war Cheikh Moustapha tabax kenooy jumaa ji ya ne fa bàyyam mu ba kook alxaaji Cheikh Moustapha Mbakke tabax sentar ya ca jamonoom daana defal meetar ya tabax na bay tàmmali ay volontaire ca wàllu gànnaar ga mu gedde ay xeer tabax na bay tàmmali ay volontaire ca wàllu gànnaar ga mu gedde ay xeer dal di ne meng dal di gedd duniya dem fekk bàyyam dëdd noon yi bon yaa babul fadaa ili ngenee li Touba li Seex Fallullaahi tey ak booba babul fadaa ili ngenee li Touba li Seex Fallullaahi tey ak booba fataxtu baabal xajji fadlullaahi li yadxulal muriidu fil ilaahi tey wubbi naa wunti borom jumaa ji murid tabbi leen nuyoog alhaaji kenn dootu leen tëju na ngeen siyaara borom jumaa ji mooy sëtum maam jaara kenn dootu leen tëju na ngeen siyaara borom jumaa ji mooy sëtum maam jaara keroog ba muy bëgg a tabax fa Njurbel la tàggu bàyyi mbër ba daal koy garbal yaa ayyuha seeku nafisul murtaja yaa fatihan ma qablu kaana murtaja birtu bu ne watiya lil idaada li kay lukum on saabi xarqihaada min ba'di mastaraytumuha minni ahdaytumu lakum bi xayri manni faltaqbaluha ya masaasu karama la siltuma baynal baraya alama bi jeeyi maxdumikumul mufaddali xayril awaqiri maan wal uwali loolu la alhaaji waxoon Cheikh Bamba xasiida gaa ngi nii demaa nga ak déy ba jàngal ko laa tax la mu nafsun laaya ja la ko sëriñ ba tontu am na ma raja doo pooti suuf doo yenu suuf su boobaa tabax ga génn la te man fa Tuuba Cheikh Bamba daal di ne ko dëkkil Tuuba ngir yaay sama jiwu demal fa Tuuba keroog la Cheikh Fadilu génn njaareem jébbal këram nga bàyyi ba Cheikh ya di ko jéem keroog la Cheikh Bamba toj lu néeg ya dugal lu garab ya daal di fat ga tabax ya keroog la ñëw Tuuba bu bàyyam ñibbisi ciw tam xarit ci wam sa sin ci ñetti fan keroog la toppi Cheikh Mouhamadil Moustapha nam toppe woon bàyyam bi jeeyil Moustapha subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin